salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum dama doon nelaw léegi laa yeewu yëg naa ne Eva Solution dafa génn àdduna léegi laa coupé ak frère am ma nettali ne leen defoon naa fi vidéo ne dañu koo sànni korte Eva Solution di Ndeye Awa Niang man maa ko defoon parce que Eva Solution moo ma woo téléphone Eva Solution moo ma wax lépp ba tey nii may waxe ak yéen maa ngi ay audio yi Eva Solution man Adamo barki Serigne Babacar Sy mais comme que génn na àdduna dama leen di wax rek yu bëri sax jëru ko dañu koo sànni korte ba tànk yi solu ndox fees dell Eva Solution di Ndeye Awa Niang ëmb ba 10 tëdd na ay jour hôpital di nelaw démb tey lay doog a ñàkk bakkanam ëmboon ba 10 doom ji mu ëmboon sax dafa génn àdduna dañ ko mujj génnee moom Eva Solution am na nag ñu naan dafa canceroon dafa feebaroon dafa cancerul barki Serigne Babacar Sy wóor na alxuraanul karimi mësta cancer dañu koo sànni korte dañu koo liggéey ba mu génn àdduna musa wax lu bon musa def lu bon xam ngeen man Adamo ni ma mel ak Eva Solution moo tax àdduna di ma woo billaahi wallaahi wa taalaahi lu ma leen wax ci Eva Solution dëgg la moo ma woowal boppam moo ma yónnee ay audio sama xarit la du nëbboo dara ba man mii sax maa ko doon boole ku ko faj man barki Serigne Babacar Sy mais nag yàlla baax na famem nag nee na jéggal na nu ñëpp nee na maanaam nattu bi nga xam ne ni dal na leen nangu nan ko léegi laa coupé ak ñoom nee na nangu nan ndogal bi ndax nee na ku nekk sa bis dina ñëw mais lan moo fi jaar lu ñaaw li ak xasa yi ngeen ko doon xas lu ne ngeen wax ko ci àdduna bi tey génn na àdduna sénégalais yi ñooy ñëw naan rib ay waay yàlla na ko yàlla yërëm pourtant ñooñu ñoo doon xas Eva Solution ak di ko wax ay wax yu ñaaw man de tàllal naa sama loxo bi ne yàlla naa sëy ak sama yaay lépp lu ma leen wax ci Eva dëgg la Eva moo ma ko wax man muy téléphone wala muy audio moom Eva Solution nii la kaa bi demee yàlla na ko yàlla xaare àjjana waaw dinañ ci ñëwaat